أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téere bi mooy téere bi ñuy miina Ashamawi nag moom it bokk na ci téere yi nga xam ne téere yu siiw la yu ñu bari xam la moom it muy jàngale wàllu fiq wàllu ibaadaat jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala yi ëpp solo it moom it indi na ko ci boo demee ca gannaaw rek ca faxrasa ba danga gis mu indil la yi nga xam ne téere bi làmboo na ko lu aju ci wàllu ak làpp ak ya ca aju lu aju ci wàllu julli ak ya ca aju bu ne bi ya ca aju mooy farata yaag sunna yaag yañ ca sopp ak yu demee noona waaw sart yaag waaw bu dee laab it kasaalika bu dee julli comme noonu la ma ko waxe bu dee lu mel ne asiyaamu koor ba tey noonu la ko indee kon téere la boo xam ne xaw naa yaatal ci wàllu fiq wàllu jaamu yàlla te it xaw naa tënk ay waxam it ndax dangay gis ne du téere bu gudd moom it bu ko defee nag lii mooy yaxub téere bi dañuy jàng lii mooy sarxu bi mooy li nga xam ne moom xanaa boo biir téere bi dangay gis ne nii la mel waaw lii mooy yax bi lii mooy sarxu bi yax bi mooy li borom téere bi bind muy ay waxam bu ko defee sarxu bi mooy li nga xam ne moom nit a ñëw di ko leeral di leeral yaxu téere bi gis nga boo xoolee ci couverture bi mu bindal la sarxu a Cheikhu Salih Abdou Samih moom moo ko sara waaw kon moo def sarxu bi Salih Abdou Samih moom it ku jàmbaar la bari na téere yi Maliki yi yoo xam ne moom sarxu na ko kon mu tàmbalee téere bi ci tudd sunu borom subhanahu wa taala waaye balaa indi bismillahi rahmaani rahim mu tijjee ko waa nixkum baynahum bima anzalallah sunu borom dafa wax ne bu leen di àtte na ngeen àtte seen diggante ci li yàlla wàccee waaw na ngeen di àtte seeni diggante te àttee ko ci li yàlla wàccee muy alquran ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon gannaaw ba day wax nag ci wàllu ay àtte kon moo tax mu ubbeel la aay boobu mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee téere bi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindeef ci àddina arrahim yàlla mi yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira nee na kon mi ngi tàmbalee ci téere bi ci turu yàlla mi nga xam ne mbindeef ci àddina yépp la yërëm ki ko gëm ak ki ko gëmut ki ko yaakaar ak ki ko yaakaarut ki koy topp ak ki ko toppul ñépp lay boole yërëm kooku mooy arrahman dafa yaatu arrahim nag mooy ki nga xam ne dafay yërëm mbindeef ya ko soob ci àllaaxira te mooy ña ko gëmante topp waaw kooku moom ña ko gëmante topp ko rek boo liggéey ñoom rek lay yërëm waaye ku ko gëmutoon toppoo ko doo dugg ca arrahim kon moom it gis nga ko niñ ko waxee woon ca Laxdari téere dañ koy tàmbale ci tudd suñu borom subhanahu wa taala ndax royee ko ci alquran gis nga alquran buy tàmbali bismillahi rahmaani rahim bépp saar booy jàng ci alquran rek gis nga bu dul sóoratu tawba rek dangay gis mooy indi bismillahi rahmaani rahim yonent bi waxoon ne kullu amrin zi baalin lam yubda bismillahi rahmaani rahim wala aw lam yubda bi bismillah wa huwa aqta yonent bi wax ne lépp lu leen di def rek da ngeen yaakaar ci barke da ngeen ko tàmbalee tur yàlla ndax bu leen ko deful rek barke ba tey dog looloo tax ñu di ko tàmbalee xaala wax na cheikhu sëriñ ba al imaamu imaam ba al aalimu kay ci xam al allaama kadib xamaa kon abdul baari te mooy yàlla mooy jaamub yàlla nga ci sos mbindeef yi al asmaawiyu waaw kay ko jóg asmaawi ci ab dëkk waaw asmaawi lañ koy dàkkental ci dëkkuwaay ar rafaa'iyu kañi dàkkentale ar rafaa'i ci wàllu mazhab
rafaa yi kay ko jóg rafaa yi ci wàllu tariixa ba tey bu la neexee rahimahu mu ne yàlla na yërëm ko allahu yàlla taala kawe na. kon gannaaw ba mu tàmbalee ci turu yàlla mu ne kiy wax mooy sëriñ al cheikh al imam bu yaatu xam-xam bi al alimul allaama dañ koy wax ci koo xam ne ab xam-xamam dafa dem dayoo dafa jéggi dayoo. al allaama dañ ko të inisal sax ngir wane ne rek ko am xam-xam lool la. kooku kat aw turam nee na mooy Abdul Bari bu dee ci fañ koy dàkkante la ci dëkkam Ashamawi la. bu ko defee tariixa ba mu nekkoon tariixa Cheikh Ahmad Rafaahi nee na kooku mooy aji wax ji kon léegi présenté na la boppam mooy wax na la moom mooy kan. gis nga mu ne la nassa ala ismil muallifi bi xawlihi Abdul Bari waaw kon Abdul Bari noonu la tudd. wa nassa ala nisbatihi daa min def lil badi bi xawlihi al Ashamawi fa huwa mansubun ila tilka al qarya allati hiya min a'malil mufiyati. bu defee kon dëkkam biñ koy askanale it mooy Ashamawi. bu ko defee tariixa mu dee Sayyid Ahmad ar-Rafaa'i. mu ne sa'alani laaj na ma ba'dul asdiqaa'i lenn ci xarit yi an amala ma liggéey waaw ma def waaye nga ko firee ma liggéey rek muqaddimatan ab muqaddima muy lu ñu jiital fil fiqhi ci fiq ala mazhabil imaami teg ko ci mazhabu imaam ba Malik ibni Anas te mooy Malik mi doomi Anas radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu walis ko. fa ajabtuhu ma daat koy tontu ila zalika jëm ci loolee raajiyan di aji yaakaar di sawaabi ñeel ab yool. nee na kon lenn ci sama xarit yi sama àndandoo yi al asdiqa mooy jamu sadiq. bu ko defee lenn ci sama xarit yooyu kat ñoo ma ñaan ngir ma liggéey waaw téere boo xam ne ab muxaddima lay doon rek. muxaddima mooy téere boo xam ne ab laytaal lay doon téere su ndaw lu ñu jiital rek lay doon ci wàllu fiq. waaw kon ñoo ma ñaan ma liggéey ko doo ko sàkku ci man. waaw kon gannaaw bañ ko sàkkoo it dañoo sàkk mu nekk ci fil fiq ci wàllu fiq. waaw gannaaw bañ sàkkoo mu nekk fiq it mu nekk ci mazhabu Malik. waaw kon mu nekk ci mazhabu Malik. waaw Malik ibn Anas. waaw kon muqaddima bi ci fiqhu mazhabu Malik la koy defee loolu it kon nga xam ko kon présenté na la jëmmam waaye présenté la it téere bi kon. waaw ci fiq lay wax te ci fiq it ci mazhabu Malik la ciy wax incha allah. nee na Malik ibn Anas moom nag yàlla na ko yàlla gërëm. waaw ba nee na bañ sàkkoo ci man loolu yi nag ma daat koy nangu. waaw daal leen di tontu daal di indi téere bii nag te di ca yaakaar suñ borom fay ñu ca ab yoon. kon loolu mooy laytaayal téere bi incha allah suba danañ ñëw ci deuxième leçon bi muy indi baabu nawaaxidul wudu mooy yi nga xam ne day yàq njàpp nag day firi njàpp. waaw kon lépp lu ci jub ci borom ñu ngi ko koy sant lépp lu ci dañ ci doon jéem a leeral la ku ñuy doog a doj ci jataay bi bu ko defee mu abonné partagé bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.